muy turu Mapaté Diop dañuy ànd ngeen xool processus bi c'est une information qui a été créée dañ ko créer tëgg ko ba ci photo bi ñu utiliser dinañ dem Sénégalais xam kan la photo kan la ñu utiliser kooku tuddul sax Mapaté Diop donc information bi ci njëkk ci manipulation bi mooy vendredi la ñu jàpp Ndiaga Seck le même jour vendredi ñu publier ne dafa am ku tudd Modou Fall bokk ci Pastef Médina Yoro Fula avec la complicité de la régie dafa démissionné donc bii la ñu njëkk a publier bon Sénégal 7 moo ko partagé le même jour muy vendredi bi waa Médina Yoro Fula parce que dañ ne Modou Fall li tax mu démissionné affaire Ndiaga Seck bi bokk na ci li tax mu démissionné biir Pastef parce que gisatu fa boppam ndax mbiru borom ñaari tur yi ñu ciy tudd même jour bi waa Pastef Médina Yoro Fula publier benn doog bokkut ak bii am na beneen bu ñu publier ñi nga xam ne ñooy waa bii la Pastef Médina Yoro Fula bind weddi ko ni ci seen structure Pastef bu département bu Médina Yoro Fula amul ku fa tudd Modou Fall c'est-à-dire que c'est une fausse information c'est-à-dire que Modou Fall bi Sénégal 7 partagé tur la boo xam ne existé wul maanaam amul dañ ko créé donc boobu c'est mort xam naa doyul ñu xëy samedi publier toujours sur la page de Sénégal 7 ne dafa am keneen ku démissionné def benn publication mais bii nag dañu def benn publication boo xam ni dafay nduru lu sérieuse la publication parce que def nañ ci tour def ci photo boo gisee photo bi da ngay jàpp ne ah lii kat lu ay di jàmbat photo ngi nii def ci numéro téléphone ne kuy wuyu ci turu Mapaté Diop ne affaire Ndiaga Seck une autre démission dans Pastef waaye bii nag dañoo def point d'interrogation information bii nag du dëgg en réalité c'est une information qui a été créée de toutes pièces nee naa dinañ dem avec les éléments techniques naka la ñu créer information bi mais bi ci njëkk ci vérification bi mooy y a un communiqué conjoint ñaari Pastef muy Pastef Guinaw Rail Nord ak Pastef Guinaw Rail Sud ci jour bi génnee nañ benn bataaxal indi ci ay leeral benn nit ki nga xamante ni wax nañ ko muy Mapaté Diop ñu ne dafa bokk wala responsable la Pastef Pikine Guinaw Rail ñu ne ku tudd Mapaté Diop boo jëlee fi nga xamante ni mooy Pastef Guinaw Rail Nord ak Pastef Guinaw Rail Sud ku tudd Mapaté Diop amu fa xamuñu ko musuñu ko teg bët amul responsable bu tudd Mapaté Diop ñu ñëwaat ba tey ci bataaxal bi mu am ne document bi dafa am tamit ay incohérence parce que dañ ne ci biir communiqué bi Sénégal 7 partagé ne responsable Pastef Pikine Guinaw Rail la alors que sur le plan administratif Pikine Guinaw Rail amul ci këyit li am mooy Guinaw Rail Nord sur le plan administratif ak Guinaw Rail Sud muy ñaareelu incohérence bi beneen bi mooy numéro téléphone bi ñu utiliser ba tey dans la réponse dañu utiliser benn numéro boo xam ni c'est plus 221 201 21 23 61 c'est un faux numéro boo xamante ni tey boo ko tàppee woon doo jot doomu aadama maanaam c'est un faux numéro boo xamante ni dañ ko utiliser bi loolu amee nag ñun essayé nañu joindre ñi nga xam ne ñooy waa Sénégal 7 am na benn numéro bu ñu bàyyi ci seen page parce que ci page bi lañ ko publier woo nañ leen téléphone mais mënuñu leen jot ci weekend bi woo nañ leen ba sonn jotuñu leen après man personnellement envoyé naa leen message avec la complicité de la régie message bii laa leen envoyé laaj leen bonne source la maanaam information bi ñu publier ci bonne source lañ ko jëlee ndax bu fekkee ni nit ki Mapaté Diop moo leen envoyé message bi est-ce que Mapaté Diop boobu noonu dafa am benn document boo xamante ni wala échange bi wane ni moom la wala bu fekkee ni information boobu noonu ci moom la jógee Mapaté Diop nañu jox numéro Mapaté Diop ñu mën koo woo waaye gis nañ ni boobaak tey amuñu réponse peut-être même numéro bi baaxul peut-être mais ba tey amaguñu réponse de la part de Sénégal 7 mais bi ñu paree loolu essayé nañ sax jéem a xool Pape Ngagne Ndiaye mais amuñu numéro am parce que Pape Ngagne Ndiaye moom Sénégal 7 il est le propriétaire mais peut-être comme que moom dégg nañ ko benn jour mu ne lañ fay def yoonam nekku ci peut-être ñu bañ a tooñ essayé wuñ woo ko pour xam information bi ñoom média am bi fan la ko jëlee mais ñun def nañ suñuy vérification en réalité bi ñu defee suñuy vérification Mapaté Diop existé wul amul ni ko lañ ko defee nag mooy dañu utiliser parce que pour donner crédit pour jox information bi solo dañu utiliser benn photo léegi nañu ànd ak sénégalais ñu xool ñun jël nañ photo bi avec la complicité de la régie roñe ko maanaam procédure bi pour nit ñi bu ñuy def seeni propre recherche ba am photo bi ñu roñe ko enregistrer ko dem utiliser beneen outil bu ñu naan Google c'est très simple du ay techniques yu garaaw insérer recherche image da ngay def recherche par image ci icône photo bi
def importer fichier bi ñu dem importer photo Mapaté Diop ki ñu ne mooy Mapaté Diop ñu cliquer double clic importer image bi di ngeen gis ni photo bi ñu utiliser mooy photo bi ngeen di gis ci seen côté gauche Jeune Afrique publié woon ko ñu cliquer ci lien bi bu ñu cliquer ci lien bi ki waa Sénégal 7 utiliser mi ngi tudd Aliou Maïga la ñu utiliser kii ñu utiliser ci photo Aliou Maïga la Aliou Maïga il est directeur régional Afrique de l'Ouest et Afrique centrale IFC muy société financière internationale de la Banque mondiale benn bànqaas la boo xamante ne nii Banque mondiale ñoo ko moom maanaam IFC Banque mondiale la bokk muy structure boo xam ni structure centrale bi ki ko jiite c'est un Sénégalais bi ngi tudd Matar Diop nekkoon fi ministre de l'économie et des finances jamonoy président Abdoulaye Wade mais jamono ji Aliou Maïga moom mooy directeur régional maanaam boo jëlee zone Afrique de l'Ouest ak Afrique centrale Aliou Maïga bi moo nekk directeur ñi nga xamante ni nii ñooy waa IFC Aliou Maïga la waa Sénégal 7 jël photoom utiliser ko ne mooy Maguette Diop alors que tuddul Maguette Diop photo jàmbur la ñu jël illustrer ko xam naa Aliou Maïga lii bu ko yëgee dina ci porter plainte utiliser image am di ci véhiculer une fausse information yemuñu rek ci li nga xamante ni nii mooy la vérification par l'image mais am na ay outils IA même le texte bi ñu defee suñu vérification même texte bi ñu utiliser texte bi dañ ko générer grâce à l'intelligence artificielle nañu débattre avec la complicité de la régie copier nañ texte bi yóbbu ko fi nga xamante ni nii mooy benn intelligence artificielle pour vérifier li nga xam ne mooy originalité bi nañu tàppe nañ ko coller nañ ko def détecter du texte buñ ko xoolee gis nga le texte a été généré par l'IA à 73,2%. daanaka kooru texte bi yëpp boo ko jëlee chat GPT la ñu utiliser mu générer leen li nga xamante ni nii mooy texte bi donc c'est une information fabriquée créée de toutes pièces maa ngi gis ci communiqué bi sax ñu ne moom Mapaté Diop nee na dafay organiser ab conférence de presse le 21 mai prochain di xamal ñi ñuy seetaan ni 21 mai boobu noonu bu soobee suñu borom du ngeen gis ku tudd Mapaté Diop photo bii ngeen di gis du ngeen gis ku mel nii taxaw def conférence de presse c'est une manipulation une information qui a été créée de toutes pièces pour manipuler l'opinion. jërëjëf Boury Diakhaté comme toujours saa su nekk moom.